asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma juróom-ñaari fan ci rajab muy weeru ndeyi koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent juróom-ñaari fan bokkul ci lim bi fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma way warali sa yërmande ak way dogi sa njéggal allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatika wa azaima maghfiratik allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatika wa azaima maghfiratik xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na misaalum jullit mi ngi mel ne misaalum yamb du lekk lu dul lu teey te it du génnee lu dul lu teey xadiis bi ibnu abban nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam masalul mu'mini masalul naxlati laa taakulu illa tayiba wala tadamu illa tayiba rawahu ibnu xabbaan waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett tisbaar 13h44 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent takkusaan 16h44 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent timis 19h02 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaari simili gee 20h13 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett di so 18h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett yàlla nangul te nangul leen amin